لا إله إلا الله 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 وسليا وسلما على نبي وآله مع صحاب نجوب واغفر لوالديها واغفر لجميعها أخلي وجملة الصحاب يا شميل واغفر لكل ذي تعلق بيا واقخا سخدة يا ربي والتف بنا وخوينا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي وقضي به حاجة كل مسلمين لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله محمد رسول الله jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. yéen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel nañu leen koy waxee saa su ni seen programme bu am solo fii ci Jamm ji info point net tam di leen wax rek di leen jaajëfalaat saa su ne boo leen déggee zikrullah gu am solo googee xam ni itam am na xew-xam bu mag boo xamante ni ñu ngi ko fas yéene amal ki ngeen dégg ni nag muy Djily Mbaye zikrullah Baye Djily ñu bëri xam ko. waaye nag mu nekk ki nga xamante ni saa su ne su yëkkatee xasida yi wala mu yëkkati fu mu yëkkatee zikr xel yépp itam xol yépp ay tooy xel yépp ay sori ci kalimatul xaq balaa ñu def dañ ñu ngi ziar bu baax xalifatul am di tarixa muridiya sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa defal ko saxat dareen ci barke Cheikhul Khadim ak mbooleem njabootu sëriñ Touba gi yépp ak mbooleem njabootu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine Djily mu mel ni bég nañ lool fi nga ubbee mu mel ni xol yi sedd na lool duñu bëgg sax nga doyal duñu doyal ku ko déglu te itam yëkkati kàddu gi duñu bëgg itam nga daaneel mu nekk loo xam ni jagle la muy may ci yow te ñépp xam nañ li ni mel Baye Djily la waral nag sa teewaay fi nga xam ne ci Jamm ji info mu mel ni yaa ngi waajal guddi goo xamante ni muy la nuit du zikr grand événement des Baye Fall surtout nga tuddee ko Baye Djily bëggoon nañu xam lan moo tax nga jël mbir mi nam jagleel ko li nga xamante ni rek muy événement des Baye Fall waaye tamit la grande nuit bi nga xamante ni rek du zikr lan moo waral li ni mel. fa tabarakallah macha allah Cheikh Mamadou Lamine maa ngi lay ziar di am mbégte bu baax di teew fii nga xamante ni mooy Jamm ji info di ñaan yàlla suñu borom dolliwaat jàmm ci réew mi ndax jàmm ci la ñëpp xaj. di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi di ko ñaanal bu baax Serigne Amni Modou Mbenda Fall di ko ñaanal bu baax képp koo xam ni xalif généraux nga te nekk ci réew mi ngi ñaan suñu borom dëgëral sa taxawaay ba nga eggali sa naalu way juru góor wala sa naalu maam di wax ni suñu teewaay fii day loo xamante ni dëgmal la événement boo xamante ni événement religieux boo xamante ni Baye Fall yi ñoo koy def boo nee Baye Fall tudd nga jullit yëpp ndax jullit dëgg mooy Baye Fall di wax ni Mouhamadou Lamine suñu teewaay fii événement bi la événement bi nag boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg ñu jàpp ko doon ko def doon ay ndaw di yëngu ci sikar si aussi am yeneen projet yoo xamante ni mi ngi suñu kanam xam naa ci kanam tuuti nañ ci waxtaan waaye di waxtaan ci événement bi nga xamante ni moom lañ dëgmal muy événement boo xamante ni damaa ñor
ndax boobaak léegi maa ngi koy def di yëngu ci sikar si de passage may nuyu bu baax daara yi nga xamante ni jot naa faa jaar ku ci mel ni waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mouvement mondial pour l'unisteria ñu ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay sama jëwrin Bamba Ñing maa ngi koy ziar zone bi yëpp maa ngi leen di ziar zone 8 di ziarat bu baax daara yi may àndal di yëngu boobaak léegi ñu may jàppale ba tur wi egsi fii moo egsi tey di wax ni ku ci mel ni daayira Maam Saliou Ngunda Fall di wax ni waa kër Serigne Abdourahmane Mbacké moom sëñ Fallou daayira boobu maa ngi ziare bu baax jëwriñ Mourtala Seck ma ànd ak moom tamit boobaak léegi lépp rafet rek di gërëmaat bu baax nag képp koo xam ne rek jëwriñ nga te nekk biir parcelle ndax man ñëpp may safoo di wax ni événement bi ñu koy def ngir bégalee ko jullit yi événement bi ñu koy def ngir bégalee ko murid yi rawatina nag monde Baye Fall bi nga xamante ni ñooy yëngu ci sikar ak xiin macha allah. jërëjëf Baye Djily Mbaye Zikroulah tabarkàlla mu nekk li nga xamante ni tam lu am solo la ni ma ko waxee tam ko xool jëmmam ji xam ne tey képp ko xewlee képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu an muhammad rasulullah mën naa ne teew na sa tànt ndax moom dafa boole lépp tabarkàlla moo tax boo xewlee tey muy le 9 décembre 2023 incha allah dañ ci gën a sorewaat ci biir programme dañ ci gën a mën a waxtaanaat Baye Djily mu mel ni dañuy ñëw ci thème bi nga xamante ni dañu gis ni at bi nee nañu kat parfois bu doomu aadama ñëwee wala nga indi thème faw nga am loo teg seen loxo waaye dañu gis thème bi nga xam ne tey da nga koo jël ren gi jagleel ko ñi nga xam ne bés bi tey ñi nga xam ne war nañ faa teew muy delloo njukkal waa gox bi ak lancement bi nga xam ne mooy projet Café Touba Chicory lan moo waral en premier temps delloo njukkal waa gox bi lan lañ la defal Baye Djily ba tax. tubaarakallaahu olof dafa ni koo xamul noo koy def ni mu la def moo tax ndax olof dellu waxaat ni. koo teral yaa ko tëral waaye koo toroxal yaa ko toxal maanaam bu ñu nekkoon ci gox bi ñuy dundanteeg ñoom lu ñaaw duñ fa xaj waaye yàlla def na ni Muntaxa yow am na loo ci xam sax man unité 5 kër gu ma ci dugg mën naa faa fanaan aw ma sens interdit dàquma sax catholique yi damay dugg ci seeni saal di fa seetaan télé di jaxasoo ak ñoom te loolu teraanga gënul rëy loolu te boo nekkee ci gox nag muy murit tijaan laayeen ba ci catholique yi ñëpp jaxasoo di yëkkateendoo di tegandoo yoon na boo fa nekkee ndeem ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu saayir di dund musique la ñuy def yaa ngi dégg danañ ko féddali ci seen gox ba ñu dëkk saa su ne ñu xam ni kat lii ñuy def ñoom ñi ngi koy def te am nañ ci fulla te jox nañ ci cër waa dëkk ba moo tax delloo njukkal waa dëkk boobu loolu moo koy indi di delloo njukkal waa dëkk bi seen taxawaay ci man sama jaxasoo ak ñoom sama nekkin ak ñoom ni ñu jaxasoowee ak seen yëkkatindoo ak tegandoo muy dëkk boo xamante ni tey dama doon wax àjjana bu doon am parcelle man unité 5 laay dëkk macha allah. jërëjëf Baye Djily muy lu am solo te tamit loolu dañ koy firndeel ndax yow dund nañ lu baree bari am na sama programme yu bëri yi nga xam ni moo xem ba ci sama xew samay biir njaboot Baye Djily daanaka mën nañ ne micro bi yaa koy yor ci suba ba ngoon lépp rek ci sikar si ci xasida yi tabarkàlla loolu lu ñu dund la te xam nañ noonu nga koy dundale waa parcelle ak mboolem gox goxaan ci 26 mën nañ ne parcelle 1 ba 26 sax lu jéggi sax la wax banlieue bi xam nañ la bu baax Baye Djily mu mel dañuy ñëw ci bañ la xamee ba léegi dañu gis Baye Djily Zikroulah moom ci boppam ku ko xam nañ ko ci zikr bi moom lañ ko xamee sax dañ koy dàkkantal waaye Zikroulah waaye itam ñu gis la tamit nga daa yàgg di yëngu ci mbir mi nga xamante ni dafa barke lool muy Café Touba muy projet bi nga xam ne itam da nga koo dem ba doxal di ko doxal ñëpp xamele ci Café Touba nga dem bu ubbi benn projet tuddee ko Café Touba Chicory Baye Djily lan moo waral Café Touba Chicory boobu nga xam ne programme bi ci biir bés bi sax da nga ko bëgg a lancer projet bi. tubaarakallahu macha allah di revenir at tuuti ci ginnaaw di wax ni. su ma delloowee njukkal dëkk bi mooy parcelle laa ko delloo naa ko Géejawaay delloo ko Dakar delloo ko àdduna di wax ni parce que ku ci nekk rek mën nga ko xool ci sa bopp ndax lu baax du doy te boo nekkee fi nga nekk bay def lu baax keneen buy def lu baax gis ci sa bopp di wax ni woote bi nag dama ciy delloo njukkal dëkk bi waaye maa ngi ci woo képp koo xamante ni rek yaa ngi bëgg sa dëkk maa ngi ciy woo àdduna bépp képp koo xam ne sama soppe nga sama xarit nga tey dund li nga xamante ni mooy cofeel ci sa soppe maa ngi ciy woo àdduna bi yëpp di ñëwaat nag ci sa question bi di kontaan bu baax ci li nga xamante ni moom nga ma posé di wax ni benn loxo rek doyut te benn loxo du tàccu di wax ni sikar si am na xasida yi am na
waaye tamit doyut. waaw xidma dafa baax daal. xidma dafa baax parce que doon lañu wax yoon ci yàlla Muhammad sax doon na def commerce te teewul woon moo sayyidul awwalina moom la yàlla yónni. kon ñun ñu dugg ci xidma wàññiwul dara biñ ci duggee aussi di ci bennal yàlla def nañ ni ba yaatu na. ba yaatu na ñu bëri xam ci ñu prolongé ko def ko projet boo xamante ni pourquoi pas projet café Touba Chikori café dañ ko commercialisé te ñu bëri bëgg nañ ko te ñun ñu ngi yëngu ci biir mouridisme te loo xamante ni la xam nañ ko café xam nañ ko moo tax ñu sóobu ci bëgg koo defaraat parce que boo seetee tamit ci biir waxtaan bi soo seetee café Touba am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi koy def tamit du lu ñuy neex parce que yàq lañ ciy jublu waaye am na ñoo xam ne ñu ngi koy def ni mu waree ba boo fa jaaree boo naanee café Touba gi sax bu ëllëgee di nga ñëwaat naan ko poudre boobu nag lañ bëgg a yaatal rek ba ku ci nekk rek yëg ci sa bopp ci kàttan yàlla muy projet café Touba Chikori. café Touba Chikori bëggoon nañu xam ndigal bi café Touba Chikori lan moo waral turu li nga xamante ne rek moo di Chikori parce que Chikori bi nga xamante ni ndax da nga cee am ndigal wala da ngaa toog rek ñu bëri xam nañ sa digganteeg Cheikh Mouhamadou Modou Kara Mbacké Noreyni ndax looloo taxee tamit nga xalaat ni xëy na keppaar googe nga nekk moo tax nga tuddee ko tur yi wala da nga ci am ndigal. waaw di wax ni café Touba Chikori di wax ni boo déggee Chikori day loo xam ne dafa barkeel ndax Chikori maam Thierno Birahim borom Daarul Moxti maa ngi ziar bu baax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Amirou Sultan di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi di ko ñaanal bu baax ki nga xamante ni mooy rakkam ja maam Thierno Birahim Fati Issa borom Daarul Moxti ma nga ca Chikori toog di ziar képp koo xamante ni yaa ngi Chikori di ziare bu baax mbokki taalibe yëpp rawatina sama jëwrin sama xarit sama soppe Seydina Ousmane Ndiaye jëwrinu Chikori di imam bi maa ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam ak képp koo xam ne rek yaa nga Chikori sama yaay soxna ay dara maa ngi koy ziare bu baax di ziare bu baax képp koo xam ne rek yaa nga Chikori ci wetu sëriñ bi Chikori day lu barkeel Chikori mooy tool bi nga xamante ni fa lañ daal bayalee li sëriñ Touba di xéwalu maam Thierno fa la ko daan bayee di ko yëpp ci ay bagaan di ko yóbbul sëriñ bi moom lañ daan traité moom sëriñ bi ci la doon xéwalu moo tax lu barkeel la bi ñu xoolee muy lu barkeel di loo xamante ni lu yaatu la ñu jël barab bi rek dubbee ko macha allah. dañu gis nii moom nga yor nii mu nekk loo xam ne am na solo xam naa ne cadreur bi moom dina ci gën a sax taxaw gën koo zoom ci kanam mu mel dañuy ñëw tuuti ci projet bi nga xamante ni Baye Djily bu ñu ko waxee dañu gis da nga taxawal li nga xam ne moo di projet nga nekk ci di dund ak jeunesse bi la ñuy wax mais moment bi gis nañu Barça wala Barsax muy immigration clandestine bi nga xamante ni moment bi Baye Djily metti na ndaw ñaa ngi dee ci géej gi daanaka da ngay gis famille lëmb bu dem dootuñu gisaat kenn mu nekk loo xam ne lu métti métti la ci réew mi Baye Djily te tey ku ci mën a dellu si tey jii nga mën a delluwaat te leer na la yow fi ngay jëm ni danger bu doy la bakkan mën na faa des Baye Djily mu mel ni yow tey da ngaa ñëw te ñëpp xam nañ sa diggante ak jeunesse bi ak lu mu métti métti am ngeen rataxlu maanaam déggoo bi am na seen biir Baye Djily lan ngay wax ci loolu en tant que projet bi nga xam ne yaa ngi koy ubbi nag mu nekk loo xam ne xëy na projet boo nga xam ne yaa ngi koy lancé waaye itam bëgg nañoo xam tam ñan nga ciy xaar parce que tam boo bëggee tam jàppale jeunesse bi yow it dafay baax tam am ñu la épaulé tuuti. tubaarakallaahu da nga dugg fu am solo ndax xam nga Mountakha dañoo nekk ci réew moo xamante ni yàlla def na ni Sénégal ku ko wax ak ku ko waxul xam nga ni jamono ji metti na bon en fait gars yi war nañ leen a gestu waaw ci wàllu état war naa gestu jeunes yi bu baax a baax man foofu laay gën a appuyé wu di wax ni peut-être nag ku ne ak sa xelum bopp bon en fait yàlla dafa def ni ñun ay taalibe lañ ñun ay taalibe Serigne Touba lañ ay ndongo tarbiyu lañ yàlla def na ni Serigne bi dañoo mës di waxtaan mu ne ku yàqamti rek moo ma jaaxal peut-être jamono nag mooy dox ba ku ci nekk après da ngay fipp bëgg a dem waaye booy dem la ngay fekki lan la cay fekk lan la dem bi ak anam ba nga war a demee waaw di wax ni man bon yàlla def na ni ci sama xelum bopp ci laa xalaat parce que xel du jariñ lu dul xalaat damaa xalaat ne ndéem jotewuñu waaye lii fi nekk nañ ko jéem a exploiter jàppandiku ci ba ci kanam lu ci mel ni projet bii may def financièrement jàppale wuñ ma ci damay débrouiller pour teg projet bi wax ni projet bi am na te képp koo xamante ni war nga cee jàpp te dañ cee war a jàpp ndax ndaw laa di yaakaar ñu war cee jàpp
moo tax ma lancé projet bi di ci woote maa ngi ciy woo ñëpp képp koo xamante ni responsable politique nga wala ngay kilifa goo xamante ni bëgg nga jàppale nit ci li muy yëngu nga ñëw jàpp ci surtout nag maa ngi ciy woo état bu baax di ci woo état bu baax ministre de la jeunesse maa ngi ko ciy woo waaw maa ngi ko ciy woo. am na solo mbokku téléspectateurs yi dégg ngeen ko muy bés bi nga xamante ni le 9 décembre 2023 muy li nga xamante rek grand événement des Baye Fall la nuit du zikr bi nga xamante ni Djily Mbaye Zikroulah moo ngi koy amal waaye itam nag fas yéene ci rek delloo gox bi waa gox bi nga xamante ne nag ak lancement projet Café Touba Chicory bi nga xam ni surtout jeunesse bi dafa am solo ni mu ko waxee surtout ministre de la jeunesse war nañ ci mën a gën a jàpp ki nga xamante ni depuis ñu ko xamee ci liggéey bi lañ ko xam mu di ci taxaw ba dem ba taxaw bëgg a lancer projet bi nga xam ni moo di Café Touba Chicory kon dafay baax lool ñu mën a képp koy homme d'affaires bi nga xam ni bëgg nga jàppale sa réew mën nga ko mën a gën a taxaw épaulé ko wax fa dëgg yàlla mu wër sax waxuma Dakar rek mais war na mën a wër région Sénégal gi yëpp ñu mën ko jàpp ñu mën ko fa bi ngi jeunesse bi mën a am ci li ñu jàpp Baye Djily mu mel damay ñëw tuuti rek xam naa ne waxtu bi bareetul te xam nañuy jot bi barewul dañuy ñëw ci li nga xamante rek troupe bi nga xam ni Djily Mbaye ay la troupe ngëneel mu nekk groupe goo xamante ni bañ la dalee xam ba léegi yaa ngi ànd ak ñoom lan mooy secret bi. waaw secret bi mooy di yëkkatindoo di tegandoo ndax man gars yi may àndal su may ànd ak ñoom damay ànd ak ñoom te sëriñ bi rek a tax su ma demoon programme bu ñu ma joxee benn 10 000 ma jël ko leen jox leen ko ne leen dem leen di leen wax ni loolu boolewuñu di wax ni ñoom it noonu lañ goree ci man sëriñ bi rek lañ ànd ak man suba ak ngoon fu mu leen woo dañuy bàyyi seen yite yëpp ñëw ànd ak man te sëriñ bi rek tax musuñu taxaw xaar ma ne ma jox ma dërëm yaa ngi dégg man may xool ci sama xelum bopp rek yëkkati at yi jox leen waaye ñoom kenn ci ñoom musul taxaw di am ci loo may xaar di wax ni boobaak léegi nag ñu ngi koy def muy rafet te dañuy ñaan suñu borom di ñu gën a dimbali rek di ñu gën a teg loxo di wax ni tamit bis bi comme rek dama ciy woowaat ñi ma ci doon woo rek di ci woo daayira cellule bi unité 5 bi mouvement mondial di ci woo di ko dalee ci Bamba Ñing ak mbokki taalibe yëpp rek di leen woo ci bis bi di wax ni dompat sax ci sot la bokk daayira sopp Serigne Fallou aussi ma leen ciy woo di ci woo bu baax ki jëwriñ Mourtala Seck di ziyaare bu baax jëwriñ Seexuna Mbaay di ziyaare bu baax nag suñu maam soxna Ndeyloo moo nekkoon soxna Sëñ Fallou di yaayu Sëñ Abdourahmane Mbacke moom Sëñ Fallou borom daara bi ñu ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare bu baax suñu yaay soxna Xadi di rakk ci di mag ci Sëñ Abdourahmane ñu ngi koy ziyaare bu baax di wax ni Muntaxa bis bi nag dafa am ñoo xamante dañ leen ciy woo dañ leen ciy woo waate dañoo war a wuy si ci bis bi incha allah macha allah. Baye Djily bëggoon nañu xam tamit adresse bi gën koo yaatal dafay baax adresse bi exact mu mel ni askan wi tam dañ ko mën a bàyyi xel mbokku taalibe bi dañ ci mën a bàyyi xel joxe adresse bi tamit daanaka xam naa yaay su ma ginnaaw may tëj rek naa la bàyyi nga tëjee li nga xamante ne moom ci yonent bi yaakaar naa ne moom tant yi nga ciy yëngal moom bëri na ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye Djily ñan nga ciy woo waaye tamit adresse bi nga gën ñu ko leeral le 9 décembre 2023. tubaarakallaahu ñi ma ciy woo maa ngi ciy woo àdduna di ci woo waa gox bi surtout di ci woo waa gox bi su ma limee dinaa juum du ma juum waaye dama dul matal ndax ñi ñu war a woo ci bis bi yëpp bari nañ waaye nag dama ciy woo responsable politique yi nga xamante ni ñoom laa dëkkal di wax ni bay ci sa wewu tànk waaw gars yi nañuy gestu seen dëkk nañuy gestu seen askan nañuy gestu tout tànk yi loolu daal maa ngi koy lancé di ziyaare bu baax nag di sama xarit monsieur Alioune Sall ancien maire de la ville de Guédiawaye maa ngi koy ziar di bëggee bu baax ku ci mel ni Khalifa Gueye maa ngi koy ziar Pape Fall sama xarit daanaka barki démb rek ñoo ànd kër monsieur le maire ndeysaan mu feddali sama kóllëre ak moom mu kontaan loolu maa ngi bëggewaat bu baax ki nga xamante ni mooy ñoom Balla Diouf ñoom Idi Dia Cheikh Camara sama chef de quartier koñ grand vieux Ndiaye maa ngi koy woo ci bis bi di ci woo ñëpp rek di ci woo daayira yi di ci woo ñëpp ñu bëri dama leen war a sargal ci bis boobu bis bi dafa nar a yaatu loolu Cheikh Mamadou Lamine adresse bi mi ngi nekk Parcelles ndax bis bi kat dama ci waxtaan ak sama benn xarit bu ñuy wax Pape Moussa Sonko mooy feccal Youssou Ndour mu ne ma pourquoi bis bi mënoo koo def Sorano parce que man Sorano laay liggéey Djily kaay nga def ko Sorano comme sa nawle yi ma ne ko Pape Moussa man damay déglu dëkk ku boot bukki xaj baw la yaa ngi dégg man dëkk bi laay déglu dëkk bi ma peese Sorano ak dëkk bi ma peesee Sorano ak dëkk bi yaa ngi dégg waa dëkk bi nañu fii nga koy defee ma ne leen kon yéen laa ciy delloo njukkal fii laa koy defee ci biir dëkk bi
bis bi nag ma ngay amee ca fee nga xamante ni mooy près du cinéma unité 3 ci wetu cinéma unité 3 bayal bi nekk unité 5 fa laa koy defee foofu la yàgg di amee daanaka war naa am ay 23 ans ak yooyu noonu ba ma ko dalee def ak léegi boobu ba tey ñu ngi ñëw def naa ko cinéma Cristal déplacé wu def ko esplanade siège Amadou Ba yooyu yëpp entrée laa ko defoon ren nag gratuitement laa ko def di ci lancer projet bi bëgg ñëpp nag ñëw ku ñëw na nga indaale njëgu café Touba jënd ci café gi projet bi gën a yaatu macha allah. mbokku téléspectateurs yi ginnaaw Baye Djily la ñuy bàyyi mu ñu tëjeeg ñu tuuti rek ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu bëri xam nañ ko mu ne ci bépp boor di leen fàttali rek Djily Mbaye Zikroulah di leen fàttali rek li nga xamante rek muy grand événement des Baye Fall la nuit du Zikr mu nekk lu nga xamante ni itam di ci fas yéene rek delloo thème bi rek delloo njukkal waa gox bi la ak lancement projet Café Touba Chikori dégg ngeen itam ni mu ko waxee mu nekk loo xam ne dama ne ñëpp ko war a ñëwal di ku baax nag nee naa leen fu mu dugg rek nga jàpp ni Baye Djily waa gox bee ko gën a bëgg kon nag dañ koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko ndam ci bés bi lee samedi 9 décembre 2023 di ngeen ni mu ko waxee itam ci moom Parcelles Assainies unité 5 waa amul lu dul parcelle kon ñu di ko sant bu baax a baax kon ñu di ko santaat bu baax kon Baye Djily ñoo ngi waajal bés bu baax a baax di la bàyyi rek ci yonent bi rek nga daanale ko dañu tàggatoo ko mbokku téléspectateurs yi moom la yàlla waxoon miim Adam dellu miim del yàlla ko njëkk a wéy ci alxuraan ku tudd tur yonent bi da ngay barkeelu te naan ko Seyduna Muhammad su ma bindee jaam ñi yaa ma ci gënal yaa tax ma bindee jaam ñi wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas la ko yàlla wax yàlla yemul foofu yàlla xool Seyduna Muhammad naan ko ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiina Cheikh Mouhamadou Lamine sa turandoo Seyduna Muhammad yónneen bu lay xool day mel ni kuy lamsal bëti yónneen ya daa weex per bu ñuul ba tegu ca biir Seyda wu dee rek ne nu baa Seyduna Muhammad njañal bopp la dafa sëqrip am pepp raw yu ñuul ak yu weex yónneen jabe dafa leer Seyduna Muhammad li xam ya daa nooy ndax yàlla jël wurusu marjaan sotti ko ca muy leer-leeri Seyduna Muhammad nopp ya dafa ni temm taxaw bakkan ba ni suleet Seyduna Muhammad gémmiñ nga daa yaatu Seyduna Muhammad mi may woy siñ ma daa ñuul kukk ndax njamal yàlla la yor Seyduna Muhammad bu ñu daa weex am sakri yàlla ci kaw ak ci suuf suy wax ak jaam ñi leer ga cay gën la yàlla di séddale jaam ñi iza takallama xaraja nuur min bayni samaayi lu waay jàpp na béegën alaaw kullu fadlaaw jërëjëfati Serigne Touba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha